alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yàlla def ñu di jaamam yam tànn. jaamam yam gëdëm. jaam yam toppul dara. jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر اوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen di ziara di ci jiital Mawlana Chamal Bukar zaadallahu fi maanaahu wa ballagahu fi daarayni fawqa mutamannaax ñu ñëwaat jël beneen bind ci téere bii di Munyatul Murid bu Tijaani ibn al Baab al Alawi waxoon naa ci darsi bee ñu weesu na ñu ngi doon jeexal bunt bi nga xam ne mu ngi doon jàngale jaar-jaaru sëriñ bi Cheikh Tidiane si juddoom si kañ la ak fan la si ak njàngam ñan ñoo ko jàngal si ak soobu gi nga xam ne soobu na ko yoonu ñooñ yàlla muy tasawuf ak yenn sëriñ la dajeel ak sa ñan la jote jàpp ba ni ko yàlla di joxe tariqa bu tedd bii mooy tariqa tijaan sa abi zamxuun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko jox gu amul sikk sàkka comme niñ ko jàngee ci ginnaaw nee na ko da kulla shuyukhika wa dar ana murabbika wa shaykhuka al abar bàyyil mbooleem say sëriñ nga won leen ginnaaw man maa lay tarbiya te man maay sa sëriñ bi gën a baax ci yow dégg nga loolu jàng nañ ko léegi tariqa boobu nag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne man maay sa sëriñ maa lay koy jox buntu boobu moom lañuy jàng mooy maanaam sanadul wird delluwaayu wirdu wi fan mooy cosaani wirdu wi fu mu dëkk fan la ko Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jëlee loolu lañuy jàng dégg nga ndax lépp loo gis rek dafa am sanad moo tax Sufyaan di wax ne lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa bu taxutoo nag sanad foo ko jëlee foo ko déggee lal moo ci sa delluwaay bu konoon kum neex nga wax li la neex rek waaye mbiri demeewul noonu Tijaani ibnu Baaba mu ne aqada haadha al wirda shaykhuna al imam hani rasulil mustafa xayril anam yaqadatan wa kullu ma sayudkaru min al ma'athiri fa anhu yunsharu mu ne aqada jëlee na dégg nga cheikhuna suñu sëriñ bi Cheikh Tidiane al imaamu kay njiit haadal wird bila wird jëlee na ko xanir rasuli si sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al mustafa kada kuñ tànn xayril anaami kenn si mbindeefi kon ku lay laaj Cheikh Tidiane wirdoom fu mu ko jëlee tontu bi yomb na mooy maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox si moom la ko jëlee yàqazatan nag naka nga ne ko yàqazatan si yeewu nag si jàkkaarle ne la wutoon de
dafa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy shafaatan yonent bi jël wirdu bi teg si loxo dégg nga mu ne wa kullu ma yuzkaru yemul foofu de lépp loo xamee nag danañ ko tudd minal ma'athiri ci ay ngëneel yu tariqa bi am fa anhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee dégg nga fa yunsharu def na ko tasaare anhu jëlee ko yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam waaw kon wirdu bi fan la ko Cheikh Tidiane jëlee maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndax moo ko wax kat bàyyil say sëriñ nit kat moom soo ko bàyyiloo dara danga koy jox si lum jàpp mu bàyyiloo ko ay sëriñam na ko may si sëriñ jox ko tariqa bii nga xam ne moo gën mbooleem tariqa yi ji ko jiitu ak yi ñëw ginnaawam donte tariqa sax bu mën a yeggale si yàlla nit mënta ñëw ginnaawam mu ko mënta am dégg nga moo ko jox naka la ko joxee ci yeewu si jàkkaarle géntu ko du ay nelaw dafa jàkkaarloog moom maamam feeñu ko jox ko ko waaye yemul foofu de lépp loo dégg nag ginnaaw gi na tariqa bi am na ko si ay ngëneel yooyu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee directement dégg nga loolu Cheikh Tidiane wax na ko wax Cheikh Tidiane rek la Tidiane du waaw di tënk mu ne qad aqadna an mashayiqa adda falam yaqdi llahu minhum bi taxsili almaqsuudi wa innama sanaduna wa ustaaduna fi hada tariqi huwa sayyidu lwujudi sallallahu alayhi wa sallam qad qada llahu bi fatxina wa wusulina ala yadayhi laysa li gayrihi min ashuyuqi fiina tasarrufun Cheikh Tidiane mu ne yow mi laajte mi bëgg a xam sun tariqa bi fan la ko jëlee man de jàpp naa ci ay sëriñ yu bari waxoon naa la ko tuddal naa la Mawlana Tayyib al Yamlahi Dafin wa Zana doon naa Ahmadu Sixal dajeg naag moom dégg nga dajeg naag Alwanjali sa Jabalu Zabib Cheikh Tidiane Damet Abdurahman Rahawi dajeg naag moom daje Seydi Mahmoudul Kurdi Seydi Abdul Karim Samaan dajeg naag ay góor yi bari ñii jël na seen tariqa jot ko wirdo ñii jël na seen xale waaye wirdo wut ko wazaniya nasiriya qadiriya xalwatiya yooyu yëpp ay tariqa yoo xam ne Cheikh Tidiane jël na ko moo tax mu ne man kat jàppoon naa si ay sëriñ yu bari waaye nag yàlla dogalut ma jot sama sàkkuteef déedéet te sàkkuteefam moo doon am fatxu ci yàlla dégg nga xamal ne nag suñu delluwaay suñu wéeruwaay ak suñu ustaas ci tarixa bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si moom la yàlla dogal ma am fatxu am wusul ci loxoom laa amee fatxu si laa amee yegg ci yàlla amul benn sëriñ nag si sëriñ yi nga xam ne waxan naa na la jaaroon naa seen loxo bu am suñun benn soppandiku déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom laa jàpp rek am fattu gu ma doon wut te man fattu rek laa doon wut ndax gannaaw ba mu jàngee xam-xam Tijaan ba waxoon ne ne fa jaala fi talabi ahlillahi aadati kulli waliyin awaahi wala kulli aabidin awaahi maa ngi doon gannaaw ba Cheikh Tidiane jàngee xam-xam mu commencé wër nag dégg nga di wut yàlla mooy fattu yi la doon wut comme ni nga xam ne jaami yàlla yi baax yëpp noonu lañ koy defee waaye yàlla dogal na loolu mu doon wut si maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko amee donte jaaroon na si ay sëriñ kon lii waxam la mu leer nañ dégg nga kon loolu mooy sanadam kon yow mu bokk si tarixa bi yow sa sanadu tarixa moom leer na la lii la Cheikh Tidiane tarixa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee directement bu la kenn wax leneen mbaa mu jëm ko dugal sa bopp loolu paase na mu waxale nag si ginnaaw léegi na la lépp loo gis si ay ngëneel yoo xam ne danañ ko tasaare si tarixa bi nga di ko dégg mu la yéem
si yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee. kon tariix ba am na ay ngëneel yooyu nag la bëgg a wax mu ne aaxiduhu suknaahu aliyuuna fii yiwaari sayyidil waral musharrifi wa yaxfirullahu lahul kabaa'ira min danbihi wa yaxfiru as-sagha'ira wa tabi'aati min ghazaa'inil majid adaa'uha la xasanaatu dal murid lidhaaka kaana aaminan fil xashri min hawlihi wa min cadaabil qabri wa zawjuhu wa najluhu lal xafada fiima madaa kadhaaka man qad walada in lam yakun minhum li sheykh sadar bughdun wa illaa maa lahum wa maa xawar. mu ne aaqiduhu ku jàpp tariqa Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu suknaahu dëkk waayam xelliyuuna mooy xelliyuuna si aljanna xelliyuuna lay dëkk fa lay dëkk ak Cheikh Tijaani fii jawaari sayyidil wara al musharrafi si wetu sangi mindeefi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al musharrafi kada kuñ teddal. kon jàppal benn ngëneel ak noonu ngëneel bu ëpp lii fu koy nit di jëlee lu dul ci tariqa bi mu jarradi nga jàpp tariqa bi rek ba jàppal na yow moom aljana yaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tijaani yéene bokk fi ngeen dëkk benn. wa yaxfirullahu lawul kabaa'ira mu ne loolu doyut boo jàppee tariqa bi rek yàlla dafay jéggal ki jàpp tariqa bi mbooleem ay bakkaaram yi mag yi. bakkaar yi mag yëpp yàlla daf la ko jéggal dégg nga wa yaxfiru allahu lahu alkabaira min zanbihi yàlla daf na jéggal ki jàpp tarixa bi ay bakkaaram yi mag wa yaxfiru zaxaira noonu la koy jéggalee tamit ay bakkaar yi ndaw kon sa mboolem bakkaar yëpp nag yàlla daf la ko jéggal. mu ne waaw léegi fii moom yàlla nga tooñ ci ay bàkkaar yi mag ak yi ndaw mu ne loolu doyut sax ak lu dox sa digganteeg mbindeef yi sax wa tabiaati min ghazaa'inil majid adaa'uha la xasanaatu dal murid mu ne wa tabiaati toppaanga yi maanaam àq yi dox sa digganteeg mbindeef yàlla yi nga xam ne yaa leen ko teg ci àq yoo xam ne àq yu jugee ci làmmañ la nga teg ko seen der mbaa ci àq jëfandikoo seen alal sulu duut seen teeyaayu bakkan neen àq yooyu danga ko fay gaa waaye ada waxaa nanga koy fayee min xazaa'inil majid si mànga seen yàlla yi lay jugee de laa xasanaatu dal murid du jugee si yow yi baax yi nga xam ne taalibe tijaan bi am na ko. xam nga jàng nga ne boo yoree nit ay àq soo ko war a fayee ko ba bis penc taxaw dañuy jël say jëf yi rafet fayee ko bu fekkee ne dañ koo fay ba say jëf yi rafet yi jeex moom dañuy jël ay ñaawam jox la ko. xam nga léegi nag bu fekkee nag da nga jàpp tariqa tijaan yow da ngay mucc ci loolu yow li nga tooñ nit ñi ak li ngeen def lim rëy rëy yàlla moom moo la koy fayal ci ay magasin mais li nga am yow kenn du ko laal. garant ganu rëy li mu ne li daaka kaana aminan fil xashri min hawlihi wa min azabil qabri lii kay ku ko defal kay yow kay ku jàpp tariqa bi kay dafay nekk koo xam ne aminan ku am kaaraange la ku am kóolute la fil xashri ca pang ma min hawlihi sa tiitaangeem pang maanaam bu ñu dekki riit bis penc war a taxaw tiitaane goog nit ñi ànd ak yow tiitaange goog doo ko am yow ndax jàppoon nga tarixa bi ni leer na la ne laa yónni bi sallallahu alayhi wasallam yéene dëkk leer na la na jéggal nañ la say bàkkaar yi mag ak yu ndaw dégg nga àq yi nga yoreel nit ñi yëpp yàlla moo la koy fayal duñ ko jël sa yu baax kanaa kay lu mu tuuti tuuti def nga lu baax kon kay yow kay looy ragal kay doo ragal tiitaange googu wa min azabil qabri mbugalam bàmmeel tamit doo ko ragal ndax kat nit ki buñ koy mbugal day fekk mu def dara mais ku deful dara loo def ñu baal la ko
kooku kon kenn du ko mbugal dégg nga mu ne waaye yemul foofu nag gën naa neex wa zawjuhu jabaram ay jabaram wa najluhu ak i doomam lal xafada waxuma sëri nag sëri bokkuñ si dégg nga dégg nga fii ma mada kadaka man qad warada ki nga xam ne jàpp na tariixa bi yàlla dana la may lii yëpp jéggal la nga dugg aljana te kenn du la xisaab kenn du la mbugal doo am benn njàqare waaye noonu nga koy amee say jabar noonu lañ koy amee say doom tamit noonu lañ koy amee dégg nga noonu lañ koy amee sët yi nag bokkuñ ci waaye nag dafa am charte bi mooy ida lam yakun minhum li cheikh sadar ida lam yakun bu fekkee na nekkul nag sadar gongeekoona minhum bàyyeekoo si ñoom li cheikh jëm si sëriñ bi mbux doon bañeel dégg nga bu fekkee nag moom kenn bañul si Cheikh Tidiane moom lii ma la wax mooy am wa illaa maa lahum wa maa xabar bu fekkee nag ñoom nag moom yàlla dafa def bëgguñ Cheikh Tidiane su boobaa nag moom bokkuñ ci loolu li ñu wax nii yëpp si lu passé si ay may yoo xam ne yàlla dana ko may ko jàpp tariix Cheikh Tidiane ba may ko say jàpp rek say doom nee na loolu nag day fekk ñoom duñ bañ Cheikh Tidiane waaye suñ bañee Cheikh Tidiane ñoom taxul ñuy wax ñoom loolu duñ si jot kon bëgg Cheikh Tidiane mooy maye lu nekk dégg nga wax na la jabar yi waaye moom tuddut say jabar si lañ bokk ak say ñaari waajur dégg nga si lañ bokk say doom si lañ bokk say jabar say ñaari waajur ak say doom yëpp dañu am ba am yàlla daf leen di jéggal Tijaan Ibnu Baaba nag tuddut ñi nga xam ne ñooy sa waajuru jabar yi bu dee jigéen la tuddut sa waajuru jëkkër yi Seydi Arabi ibn Saahi mi nga xam ne moom mooy sarxa téere bi te waxoon naa la sama njàngale si moom laay sukkandiku moom nee na gis na dégg na ci ñu wóor ci àndoor Cheikh Tidiane yi ñu wax ne ñooñu ci leen bokk Cheikh Tidiane nee na ñooñu ci leen bokk dégg nga moo tax moom mu yokk benn bayti na wa walidul azwaaji aydan zakara an cheikhina qawmun tiqaatun barara nee na walidul azwaaji say waajuri jabar yi tamit mbaa say waajuru jëkkër yow bu fekkee jigéen nga aydan ba tey zakarahu tudd na ko qawmun aw nit dégg nga tiqaatun ñoo xam ne ñu am confiance leen seen wax ñu wóor leen barara ñu baax leen an cheikh naa jëlee Cheikh Tidiane am na ñu baax tamit ñu wóor ñu ko déggee Cheikh Tidiane na ñooñ tamit si lañ bokk kon nga gis ne kon ku jël Cheikh Tidiane bu dee góor nga texe nga kenn du la mbugal kenn du la xisaab yàlla jégal na la sa bakkaar yi njëkk yeeg yu mujj yi mag yeeg yu ndaw yi li nga amel ni ay xaq yàlla moo koy fay dégg nga si magasin bi kenn du ko jël si say jëf yu baax loolu doo si yem yow kase waaye say doom dégg nga say jabar say ñaari waajur dégg nga say waajuri say jabar bu fekkee jigéen nga sa waajuri say jëkkër waaye boo kii lii rëy na waay dégg nga Cheikh Tidiane lii moom laa ki yàlla defal kon nag nga gis ne kon am na juróom yoo xam ne ay jagle la ak i nganeel ak i may yoo xam ne yàlla moo ko may Cheikh Tidiane mu ñeel àndandoori Cheikh Tidiane te loolu doo ko gis yàlla may ko keneen bu ci njëkk mooy ki nga xam ne danga jàpp tariqa Cheikh Tidiane jàppal ne yaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane yéene dëkk sa aljana ali yi na nga xam ne mooy aljana bu gën a kawe kenn du la xisaab kenn du la mbugal yow ak say ñaari waajur ak say jabar ak say doom ak sa ñaari waajur yi say jabar ñoom ñëpp dañu am loolu donte sax jàppuñ tariqa Cheikh Tidiane yi charte bi kay nañ bañ a bay Cheikh Tidiane yi rek buñ ko bañ buñ ko lor si seen làmmañ wala seen loxo dégg nga loolu muy benn ñaareel bi mooy
boo jàppee tariqa Cheikh Tidiane yi yàlla daf lay jéggal sa mbooleem bàkkaar yi mag ak bàkkaar yi ndaw yi nga jiital avant ngay jël tariqa bi ak yi ngay defaat ginnaaw bi nga jëlee tariqa bi ba pare. dégg nga ñetteel bi mooy àq yi nga xam ne ay toppaanga la yu la nit yi topp si àq yoo leen yoreel moo xam danga leen a lor si sa làmmiñ danga leen a lor si sa loxo danga leen a lor si jëfandikoo seen àll mbaa dara lu bokk si ñoom loo xam ne defoo ko seen teeyaayu bakkan àq yooya yàlla dina ko fay gaa mais bu koy fay si magasin yi la koy jëlee du ko jëlee si yow say jëf yi baax. muy ñetteel bi ñeenteel bi mooy dangay am kóolute ak kaaraange bu mat sëkk doo am benn njàqare kerek bu bés penc waree taxaw nga xam ne nit ñi dañuy tiit. dégg nga alxuraan nañ ko nettalee laa illah tiitaange gën a rëy lu mel noonu tiitaange gën a ko rëy inna zalzalata saa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma ardaat wa tada'u kulla zaati hamlin hamlaha wa tara an-naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adhaaba llahi shadiid. allahu akbar. réng bis penc yàlla nee na lu rëy la ki nga xam ne dafa loon nampal ak nit ñi bëggee doomam dafay fàtte na sax yoroon na ku mu war a nampal ku nga xam ne dafa ëmboon te amam doomam jotut dana sippi ëmb ba ngir tiitaange da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñoo xam ne dañoo mandi fekk nit ñi mandi wuñ sax waaye mbugalam yàlla mi moo tar rek seetal loolu rek yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yuxniihi. nee na keroog bis boobu nit ki dafay daw mbokkam daw yaayam daw baayam daw say àndandoor ak seeni doom ak sa doom yow képp ku nekk rek sa mbir doy na la. laa illah xam nga loolu yéema la. Baay Ñas nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam ne wa kullu nabiyyin qaala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bi ayna nee na loolu tiitaange googu dafay toll foo xam ne yonent wi sax dañ naan nafsi sama bopp rek laatal te loolu addis la sax nag yonent sallallahu alayhi wa sallam rek moo daan ummati man sama xeet wi kooku moo jox Cheikh Tidiane tariixa bi. seetal bis penc googu noonu tiitaange googu ñi na yow bokkoo si doo tiit loolu rek jar na jàpp tariixa Tidiane muy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy mu ne da ngay am kóolute ba tey si mbugalam bàmmeel nga xam ne wax nañ la bu dee texewoo danañ la naj si sa bàmmeel ba mee mi nga nampoon si ay di génn. allahu akbar. yow doo si bokk yow mu jàpp tariixa Tidiane mbokk yi lii jar naa góorgóorlu si tariixa bi. dégg nga biñ la dugalee sa bàmmeel sax laaj liñ la war a laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay tontul te nañ ko gis ci kanam. kon lii mooy juróom yi nga xam ne ay jagle la yi nga xam ne yàlla moo ko jagleel tariixa Tidiane. dégg nga walan yamuuta man yuhibbu shaykhana illa ida naala wilayatal muna na walan yamuuta du gaañu du dee man yuhibbu shaykhana ku bëgg suñu sëriñ Cheikh Tidiane illa ida naala ludul am na wilayatal muna am na wilayal amma. dégg nga gi nga xam ne mooy doyob mbébét bi nga xam ne jaama bi yàlla bi gëm yàlla bëgg na ko am. boo bëggee Cheikh Tidiane rek danga ko am du sax saata nga jàpp tariixam bëggu ko rek waaye nag man lam yatub min buxdihi maata ala kufrin aadana al ilahu dul ola. man lam yatub ku tuubut min buxdihi si bañ gim bay Cheikh Tidiane yi maata kooku day dee ala kufrin si yéefar ne aadana al ilahu yàlla nañ yàlla musal dul ola yàlla mi borom kaw yàlla nañ yàlla musal si loolu.
dégg nga gis nga li rëy lii bëgg Cheikh Tidiane rek bañal sax jàpp tarixam waaye soo ko bëggee rek yàlla daf la koy may. borom jaame al allaama ibnil mashri mu ne Cheikh Tidiane dafa wax ne qaala li sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam sangi mindeefi nee na ma anta xabibi wa kullu man ahabbaka xabibuna yow Cheikh Tidiane sama soppe nga képp ku la bëgg timit suñ soppe la wala yamuutu xatta yakuna min al awliyaay ta kooku bëgg la du dee lu dul bokk na ci wàllu yàlla yi wa damintul wilayata li kulli man ahabbani walaw kaana ala ay xaalatin fa tamassaku biha dina mu ne man yoon sallallahu alayhi wa sallam warlu naa wilaya dégg nga wala man Cheikh Tidiane warul naa wilaya képp koo xam ne dafa ñoo bëgg ak ni mën a mel nag na ngeen jàpp suñ kóllëre gi ñu faslante te ngeen fonk ko mooy jàpp tarixa Tijaan bi dégg nga Cheikh Tidiane mooy wax loolu kon si mbëggeelu Cheikh Tidiane rek bul sax jàpp tarixam bu la neexee donte ñu ngi lay woo nga jàpp tarixam ndax amul ci àdduna lopp loolu si Ali Tamasini bindoon na ko leetar di ko laaj ci ay yenn jëf yu baax la war a def si Ali Tamasini fekk boobu ginnaaw Cheikh Tidiane def na ko man de xaw ma sa jamono bi lu gën a foor bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu kon bëggeelu Cheikh Tidiane du caaxaan dégg nga dafa am lettre boo xam ne Cheikh Tidiane daf koo bind jaarale ko ci loxo Damrawi pour mu yóbbul ko ci yoon sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ndax moom moo doon waasitaam Cheikh Tidiane bu soxlawaan maam yoon sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ak Damrawi wax ak maamam yoon sallallahu alayhi wa sallam wax ak Damrawi ñu wax ak moom lettre bi mooy ginnaaw bam dégg nga sante yàlla jul ci yoon sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko dégg nga bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi sayyidi as'aluka al amana daima al kamila min al ana ila al abadi min ghadabika ala kulli man aghdabani aw ghadibtu ana alayhi wa ala kulli man ghayyarani aw taghayyartu ana alayhi fa innahu qad azuma alayya al bala'u fi ghadabika ya sayyidi ala nnaasi mu ne ko maa ngi lay ñaan garant gu sax gu mat lu commencé tey ba àdduna jeex si sag mer si mer goo xam ne danga ko mere képp ku ma merloo man Cheikh Tidiane wala man ma mere ko dégg nga xoolal loolu rek mu ne ko nag rëy na ci man nattu la bu mag si mere gi nga mere nit ñi ngir man dégg nga pour bëgg Cheikh Tidiane ngir mbaaxam rek yoon bi sallallahu alayhi wasallam warul ko daal comme ko ku mere Cheikh Tidiane yonent bi mere la mu ne ko na ko warul loolu daal mu bañ a am ndax baax gi mbaax ay yërmaande gi am si mi def yàlla yi waaye déglu tontu bi yoon bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko na ko laa axdabu illa ala man sabbaka wa araada halakaka duma mere lu du koo xam ne daf laa saaga wala lu du koo xam ne daf laa bëgg a alak toroxal la kooku moom dinaa ko mere moom wa man sabbaka anta wa Tijaani mu ne yow Damrawi mi nga xam ne yaay dox sama diggante ak moom képp ku la saaga wa Tijaani ak képp koo xam ne dafa saaga Cheikh Tijaani aw aadaakum wala mu def leen noonoo leen fa ana gaadibun alayhi yawmal qiyaamati man dinaa ko mere keroog bis ba insha Allah musal wa man ahabbakum fa huwa min al aminina ku leen bëgg nag moom kooku moom mu ngi si sécurité wa huwa awwalu man nashfa'u fihi yawmal qiyaama
li may njëkkee rambe yowmal xiyaama moo ñu bëgg Cheikh Tidiane allahu akbar dégg nga wala yu xaasab ñooñ moom kenn doon xisaab moom ñu bëgg Cheikh Tidiane wa ana saafihun yonent bi mooy wax de mu ne man dinaa saafuwanteeg xan afaali danaa jéggale xan afaali man nadara fi tijaani yowmal ithnayni wal jumaati dinaa jéggal du mooyu bépp jëf yu bon yoo xam ne nit jëf na ko waaye fekkee mos naa xool Cheikh Tidiane bisub altine wala bisub ajuma rek boo ko mosee xool rek lépp loo mos a def moom garaawatut laa akubar li Cheikh Tidiane am na ko sirru boobu sirru la ci tariqa bi Cheikh Tidiane am ko nga xam ne Baye mi ngi wax ne moom jël na ko ci Ahmad Sukayrija jëlee ko dégg nga si Abdallawi mu jëlee ko ci Muhammad bin Abi Nasri dégg nga si façon boobu am na ci góori tijaan yi nga xam ne am nañ loolu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ba beneen dars